te laajo san ngay la ñu àndal ci yéenekaay yi li fës ci seen i xët yu njëkk ci aljuma ji laaj tàmbale kook l'observateur. ñu tàmbali kook ki la ñawal sa wes bi ma gis démb ci internet bi d'abord sëñ Fall kooku il faut nga leeral ko ne xibaar ñu dellu ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku it ci ñëpp sëñ Fall Babacar ñu commencé ak observateur rek wàllu tukki mi ci jaww ji ak plan bi nga xamante ni moom la ñu jógtee kilifa yi ngir sawe Air Sénégal yéenekaay bi ñëwaat nag ci ruq-ruqaan yeeg la mu wund yëpp boobu plan di observateur autis ci yéenekaay bi benn policier bu nekkoon ci bureau passeport bu dóor boppam mbal fital ñu ne ca bopp ba ak arme de service am ñëwaat nañu nag ci moom alkaati bi ay jaar-jaaram naka noonu it xaaju carrière am yëpp mu def daanaka ci frontières yi observateur wax ci coronavirus geek nga xamante ni mooy jafe-jafe yi médecin district yi ci biir réew mi bu weesoo jàngoro ji seen i jafe-jafe ci wàllu jumtukaayam liggéeyam paj ak yeneen enquête yéenekaay moom ñëw na ci police beeg na fa réeróo gu fës naroon a am ci wàllu avancement ñenn ci ñoom ginnaaw bi nga xamante ni daa am ab décret bu naroon taal yëf ya ci waxin agent yu 37e promotion yi ñoom ñoo daal di jàll tëb nekki brigadier daal di roppi waa 33e promo 34e 35e 36e waaye yéenekaay bi dina am na commission spéciale bu nu taxawal ngir jubbanti yëf ya ca directeur général police Ousmane Sy nga xam ne ni képp koo xamante ni am na lu ñu xoos ci sak ak yelleef dañ ko delloo na woon fa woon source a moom politique la xëy ak Lamine Ba bu PDS ñëw na ci téere Thierno Alassane Sall bi moom jàppul ne nit war na mun a bëgg ñu ràññee ko wala am ak tur ci politique wax tax muy wéeru ci waa PDS lu jëm ci waxtaani dialogue yi ko njëkk a dog Macky Sall la mu ne Karim Wade it ak na ñuy dundeek moom nag nguur gi fi ne moo leen ko imposer pouvoir bi du ñoom grand place waa grand place Tëngéej la xëyee tey ak ndox mi li réeroo ngeen baal ma diggante këruk Simon gi di Sococim ak mairie ba askan war na ko noonu it fas nañ yéen daal ñu ne taxaw xeex ak këruk Simon gi dañoo gis ne da caa am lu ca bari ci suuf mu bëgg a teg loxo fa ñoom libération juróom-ñetti agent de santé yu corona gi laal kon loolu xayma la tukkee ci bureau bi toogal Afrique sowu jant OMS ministre de la santé ngi ca boobu yéenekaay libération di xamle lu jëm ci wàññite gi ñenn ñi ne mu ngi am ci cas corona yi mu ne kenn mënu koo xayma rek ci benn ak ñaari bés tax nga bëgg a wax ne yëf yaa ngay dellu ginnaaw le témoin tourisme bi ak transport aérien ministre Aliou Sarr xam leen ni ñoom tàmbali nañ di suqaliku macha allah mu ngi ko xamal le témoin ci waxtaan wu yaa bu mu am ak ñoom di kon entretien exclusif les échos ñëw na ci wàllug économie mbàkk yu fay ak signé gu mu signé ak Orange war a daal di lancé këram gi di pro mobile ci wàllu jokko Sénélec it na mu daal di dëpërñee page Akile jublu ci leneen ak compteur intelligent yi mu ngi ci boobu yéenekaay le quotidien ñëw ci général Ndiaye ci wàllu force Covid mu ngi daal di fuyee jeex yori nuk dund ga fi woon ak milliards ya moo waral mu yabal mission ñu ne ca ministère bu Mansour Faye Vox Populi réew mi tëmb ci ndox fu ne Pikine gi Jawaay Kër Massar Tëngéej ba ca Kaffrine ak Kaolack Matam na ko noonu gox yi ci bari kon ak ni ko ndox mi ndangoo la yéenekaay bi di Vox Populi xëye tey laas ñëw ci dialogue politique bi ak réeroo yi ca gannaaw jubóo yi woon ci wàllu parrainage local yi mu ne léegi jamonoy réeroo la ci poñ ci mel ni dindi fi président chef de parti ak yeneen Le Soleil fësal nataalu njiitu réew mi ci ngan ca Paris ak ñi nga xamante ni ñooy patronat bi foofee ci ndaje mi xamal na leen ne Afrique daal wares na koo xoolee bët beneen ndax mu ngi ci ak suqaliku kon sëñ Fall ñu daal di ko fi yemale rek daal di jeexale waa sunu làmb fii ci Sénégal CNG geek nanu gisee ni daal mu ngay am xar kanam gu bees ñoom gis nañ fa ku mel ni Tyson ak Yékini Tapha Guèye Boy Kayré ne ay responsable ginnaaw demuk Aliou Sarr. jaajëfal Yassane ba ci kanam nga yaatal loole yëpp.